أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم نفعنا الله ببركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen indil seen naafileeg tey jii mu di guddi fukkeel gi ak ñeent di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu bu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax quratul ayni naafile gi tey nag juróom ñetti rakka bu ca ne nga jàng ca faatiya benn yoon ak iza jaa nasrullahi ba saar ba jeex juróom ñaari yoon sëriñ bi wax ne loolu ku ko def mel ne na ku saraxe junniy diinaar goreel junniy jaam lele junni ñu xiif te des na nangu ak julleem ak kooram te des na ko musal ci ayu àdduna ak alaaxira wépp te bu bis penc ba dana bokk ci ñi nga xam ne duñu jàq duñu tiit te des na ko ràmmuloo ci ñi waroon a dem sawara lu ko soob mu yóbbu leen àjjana te deesu leen xisaab wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.